te Cheikh Sidi Lamine jàngale woon ko démb moo di ni zikrullahi tudd yàlla ku ko deful it yàlla am na ñeneen ñu ko koy defal wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad alayhi salatu wassalam. Mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp si nuyób lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ñëwaat di toppaat suñu waxtaan si seen Noureyni di yeggale si point yi ñu bëggoon a waxtaane muy yàqu-yàqu àdduna. dañuy yemoon si yàqu-yàqu yi bëggoon a yeggale si juróom-benn mbir yi nga xam ni Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jilaani sultaanul awliyaa yi waxoon na ko ni moom moo yàq àdduna bi. juróom-benn point yooyu tey lañ bëgg a waxtaane ak yéen di ñaan yàlla mu defal ñu si tawfeex ñu waxe ko ni ñu ko bëgg waxe te yàlla jubal suñu làmmiñ gën koo setal ba nga xam di ngeen ko dégg comme ni ngeen ko bëgg déggee mu gën a leer. Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jilaani dafa wax ni juróom-benn mbir yi ñoo dugg si àdduna moo tax àdduna bi yàqu. bi mu koy wax ak léegi ay siècle yu bari la waaye suñu xoolee wax jooju day mel ni bis mu ne lu bees. li si njëkk dafa waxoon ni da'fu niyya bi amalil aaxir. nit ñi seen yéene si jëf lu baax dafa néew trop dafa néew doole. niyya borom xam-xam dañoo wax ni bi si gën te ëpp si solo mooy bi nga xam te ni dafa làmboog ragal yàlla. doomu aadama mbir mu muy def dasee war a ànd ak ragal yàlla. yéene si li muy def borom bi subhanahu wa taala képp tax ndax lu yéene googu noonu mu la ñu tuddee yéene gu làmboo ak ragal yàlla. kon Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nee na loolu dafa manqué si àdduna. léegi doomu aadama yi li ñuy jëf nitee tax ñu koy jëf ba mbirum àdduna poñaxitum àdduna moo tax ñu koy jëf. moo tax mu ni loolu su bi mu baree nag si àdduna bi loolu moo tax nag àdduna bi yàqu-yàqu yi gën fee bari. moo tax kenn amatul yéene yi jëfi laaxira ndax li ñuy jëf rek mooy àdduna. moo tax léegi xaalis noo ko amee baax na doomu aadama bi su la gêné noo ko mën a def ba mu dee baax na ki nga xam te ne dangaa dëkk ak moom noo mën a yàqe dara baax na. mbir yi daal xalaatatuñ si mbirum àdduna mbirum àllaaxira mbirum àdduna rek la ñuy xalaat. loolu nag moo tax mu ni yéene gi ñu amoon si jëf-jëfi àllaaxira jëfal àllaaxira loolu moo néew doole. su néewee doole nag suñu bëgg-bëgg àdduna day yokk moo tax mbirum àdduna rek la ñuy jëf. bis topp mooy nee na doomu aadama yi seen yaram wi dafa màndi si seen bëgg-bëgg bakkan bi maanaam loolu ñuy tuddee bànneexu bakkan da leen nopp bi maanaam dafa mel ni ndox moo naan ba si biir màndi xam ni nee na sa yaram yépp doonum ndox ne noonu la mel si bànneexu doomu aadama yi. léegi nit ñi lu ñu am bànneex moo leen ko gënal nu ñu mën a amee bànneex baax na. nit ñi da ngay gis koo xam te ne bànneex jaral na ko mu sacrifice doomam wala mu tëdde ko wala jarbaatam. bànneex jaral na ko moom mu rey kenn ndax lan xaalis bi mu yor. bànneex jaral na ko moom mu tëj mbokkam moo xam te ne gêné woon na ko si bànneex. moo tax léegi nee na loolu day indi yàqu-yàqu àdduna te loolu suñ ko seetloo yi ñaareel boobu noonu gis nañ ko bu baax a baax. bis des mooy nee na dañoo seen bëgg-bëgg ak seeni mébét dafa bari trop boole ko nit ñi dañuy faatu bu gaaw. ala diw faatu na lan moo ko dal dafa feebaroon 2 fan 3 fan loolu leer na que ni nit ñi seeni àpp léegi dafa gaaw te nit ñi ba léegi dañu ñu si ay mébét yu bari bi maanaam seeni mébét da leen a nopp. su ma amoon oto soo amee oto nga ni su ma amoon étage su ma amee étage su ma amee kii su ma amee million su ma amee milliard. léegi nit ñi seeni mébét mu ëpp seeni fan moo tax dee da leen di bett te dee su la bettee daanaka dootoo waaj ni nga waroon a waaj. léegi nag koo xam ne ay mébétam dafa bari li muy liggéey du bari moo tax suñu xoolee suñu société bi ay mébét moo si ëpp ay liggéey. moo tax nit ki doomu aadama bi day jàng war a forcément daa gëm ni moom su jàngee daa war a liggéey. même su fekkee liggéeyu léegi su amee ay diplôme xeet na liggéey li muy mébét bis bu ne mooy diplôme yi ni mu toll mu am poste bu toll noonu. léegi nag loolu moo ko yóbbu si mébét yu bari te du liggéey. kon mébét yu bari ak deegu gàtt moo tax adduna bi day bari lu muy yàqu-yàqu ndax nit ñi kenn liggéeyatul ay mébét rek la ñuy am. koo gis loolu ñuy wax naan yanukat bi
wala ki nga xam te ne moom lay marchand ambulant bi soo xaree xolam da nga siy fekk magasin waaw loolu moom dëgg la lu baax la mais nag mébét yooyu noonu da ngay gis koo xam te ne ki toog si taatu garab bi mébétam mooy moom mu jiite Sénégal wala mu jiite àdduna bi te fekk boobu moom jëmul benn pexe boo xam te ni war na ko may loolu mu am ko bis des mooy dañoo topp seen ngërëmal doomi aadama yi moo leen gënal fuuf ngërëmal buur bi subhanahu wa taala mbokk yi suñu xoolee léegi àdduna bi wala société bi nga xam te ni moom la ñuy dund nit ñi doomu aadama bi gërëm leen moo leen gënal fuuf borom bi subhanahu wa taala gërëm leen baa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi waxee keneen wax muy doomu aadama ni nit ñi nga xam ni donte la yàlla may na ko martaba may na ko tolluwaay waaye waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a foor waxi ku dul waxam waaye nag nit ñi dañuy jël waxi keneen favoriser ko si waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu su baree nag day yàq àdduna day yàq société te loolu gis nañ ni lu yàq société bi ñuy dund la te ñu xam nañ ko ñëpp ñu teg suñu bët bis des mooy dañoo toppi li nga xam te ni mooy seen bànneex ba léegi daal di ginnaawal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi sunna moom soo si bëggee nekk doomu aadama yi da nga leen gêné waxuma nag ñi nga xam te ni dañuy àttewoo seen bopp nii ñoom ñooy waa ahlu sunna waaye sunna la wax ku nekk si sunna da ngay gêné ñi nga xam te ni nekkuñu si sunna ndax lan ndax nit ñi seen bànneex lañ gën a topp ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi loo leen wax lu dul seen bànneex bakkan moom dégguñu loolu boo leen dee jéem a wax sunna yu demee noonu duñ ko dégg boo leen dee jéem a wax njàngale mag yi nga xam ne njàngale mi sunna lay duñu jéem a dégg loolu ñoo ngi jéem a dégg leneen lu dul loolu noonu kon bis toppit mooy dañuy jël li nga xam te ni salafa saalix yi mooy ahlu tasawuf yenn yi nga xam te ni jàpp nañ ni ay rëcc-rëcc la wala jàpp nañ ni mënuñu koo firi ñu jàpp ni loolu lu génn diine la dañ koo jàppee njuumte yooyu noonu daal léegi moom la ñuy jël fàtte seen yu baax bugg leen koo xeexee bëgg a jël waxi kenn koo xam te yow mënoo koo firi bu ko koo tànce def ko arme foo waxee nga ni kii daa génn diine daa génn milla daa génn nangam haada bida haada nangam ci loolu yenn kàddu rek lañ jël bugg koo tase yu baax yi ñu defoon yooyu moo yàq suñu société bi kon mbokk yi incha allah ñu yemale foofu waxtaan bi ba beneen yoon incha allah suñu amaatee jotaay daal di gën a leeral ponk bu ne li nga xam te ne Cheikh na Cheikh Abdou Khadre Jilani wax na ko si wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin